كنم مانام فان فان لا يو خاميني يونت بي صلى الله عليه وسلم كودان يوك اك جامو يالا ام لا سي فان يوي دان ديم باي تيجو صاح دي الاعتكاف صلاه التراويح ييب ريك جول يانغي بغري سين بوب سي بو فكيني بي ديم نان با وير كور ديس فوكي فان يمودي ما نوخ ني امنا فوكي يو خاميني نياتي فوك يو خاميني يالا داكو نابي خيت يونت نياتي فوك فوكي فان يمودي سي وير كور ak fukki fan yi ñëk ci tamxarit ak fukki fan yi ñëk ci tabaski ay fan nañu yo xamné yalla moko barkel su ko fe kenn ku ci nek xamné digam toll nañ ci fukki fan yu mujjii ñu gëna yok suñu bis yok suñu ngor yok suñu ciwan gëna gor gorlu ci lepp rek lepp lu ñu def ci lu baax fan yi ñu gën ko yok lepp rek yok na fi la yé jangame saraxé bék dimilenté bék sét sa mbokum julit ngir yalla sétanté bék yépp rek ñu fassé ko yéné yok ndax ñaar fukki yu mujjii dal ay ngeené lañ ci biir bokkon ci ngeené li batu inan salnahu fi lilatil qadar wax nañ né juroom ñenti araf la ñetti juroom ñent motax ñi teunk ko ci ñaar fukki fan ak juroom ñaar ñi cey sét lilatil qadar ni sét lilatil qadar waye julit bi dal nako yek digeunte mak boromam dal nek bu wer ker wer koru tero mu tero ak mom su wer koru jexe rek na lay tu xadal wa bu wer koru tero rek mu tero ak mom wer koru jexe rek lay tu xadal xamna tay la xamna lu tay rek mom amna ci solo waye nom ni yek ni rek amna yol balen xadal yaronte bi nak sallallahu alaihi wasallam dox ne amul kenn ku dundal bu dig lay tu xadal lumay suñu borom jegal ko ay bakaram yeb yefal ko aw yu yaato yaato mom sax dañu ñëk na wax ne amul kenn ku dundal ci guddi wër koor genn guddi ngir yalla sakku ci ngeeramal yalla tam koy mu koy dundal ci ay jang alquran ci nafila ci julli ci yonenti bi ci bari lu muy wax istighfar ci genn ay sarax akhirat yépp mu ci koy def ne lu ba yalla jéggal ko ba paré jéggal ñal ko bop kon nak jéggal nu ngi ci yoon wi nañ ci gor gorlu ajeul sa moy bisab suwo bi ci ranga de mom pour kouray aw nak toj ko dugal sa frigo togb ko ni nga togb lek dess nga def ko sa frigo miskin ya nga dekkal yeguñ ne teele gudde bisam mohammed sen am nga yap de waye bo amono yap wo xamni yu and nak barke day miskin yi nga xamne jombut yap yombu len bisu suba bi war nañu yek ni mohammed sen khalifatu llahi fil ard mo joxe ndigal ñu wara bernde ngir yalla waye alhamdoulillah te bernde nak sa bo me xej ak sen ak berne wo berne da ngay ñam bu baax wu toy wu neex xol julit bo yakar ne xam nga ne bëgg na ko rek nga fexé bam tékkal ko yow ni asaka mel soxna nga yor dom bam am mat fuk fat ñet ak fuk ñent mata borom kër nonu muy xatalé dom adam tira nga jo togg ngir yalla non la ko wara xatalé li fek borom kër bi dom joju joxu ko goor ni mom may ko ci farta ak sunna bu tebe du nelaw xel na ci mom rek lay nek asakatam sa boko genné be te ci joxo ko ñi la ñi yalla wax da nga joxe sa alal rek yalla dafa dafa fof dafa fonku bopam motax asaka mu natal bopam juroom ñetti ko mom ku fi baye juroom ñetti ni jox kenen jox nga sa alal rek motax bu fekke di ki xamna fonkop asaka bay koy joxe legi joxe asaka day sonn ci bëgg tekkaliko ak asaka di mu set ni ko mom mu jox len lool moy bernde bernde aw fagu kay yu la moy da ngay togg lu baax ba togg la nga man joxe ko ngir yalla te amul xej ak sen lool moy bernde waye togg den ci ci wala yalla nga jënn ci furu jënna ñent kessi furu desal ñaar ci biir fo firgo wër ba wër di sa bo añe genn ben yaakar ne bernde ga jënn nga furu re bo di zero rek waye bernde deug da fay tekkal ko yow del wat lom hadami ngir yalla seeni biir ben tip bo jox ko xif mo bunni jakk yu ni jaamu yalla ño toll ben tip motax mag ni bu musa togu fa re dañuy profito rek mu genn kenn ku ci nek fam fa ne mu yett fa bopam rek da na def sax mul rere ba nop ciara joji def ñu ko ñu fanan fokh ñu set seen mbokk yu mo xamni ni nañ ko ah dama ñu ko sa bay diw dama ñu ko sa ay diw yoy yep ngir bëgg am yi wowu la nit day fagu aw yu ci bim ko mané kon nak yalla ci adifal dimbal nga xamné sa borom bol neen bis bi yalla yalla barkel suñ ci def lepp nak tekki wut nak joxe li dessé li baxna ndax tawaski dagal nga lek ci dessal ci
waye fexé ba dal miskini ak bokk jul yeugnaté da nga berné mom wa lolou mom baxna mom lolou baxna mom dal mom baxna kon yalla ci yalla dimbal té nangul lako ko defé ñu and ñep jang faati ayatul kursi ñet li ikhlas falah inna salatul faati def ka di yonentou sallallahu alayhi wasallam yene ko moulana mohammed seni khalifa rabbi dal ñaan yalla yene ci ñu yalla dal ñu doon deug deug julit bala jël sun bakkan dal mom yalla yalla na def deug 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 jul yo xamné yi gëreem na suñu jëf ak suñu wax ci barki yonentou sallallahu alayhi wasallam ñaan nak suñu borom subhanahu wa ta'ala suñu kofel ci mom yalla dim ko nungul ci barki yonentou sallallahu alayhi wasallam ñaanal nak moulana mohammed nabi ak jowata mohammed seni gu goor geegu ci ngi ñep yalla mi depp jam katan yalla ne depp katan ban yegal seen yene ci mission bi yalla bi ñaan magni ci bir mbolam te yewir rek japp len yalla yalla may len beur ak mbolam ndaw yi ci bir fi am ak wirid rek ak ñi hopital ak ñi ci keur yi ak ñi ay sama soxor yi yalla yalla do len rofu bop katam wir ci ak jobot gi ci barki yonte ñu wir gu ko jamo ñaan suñu bokk yu li non andal tan yitt mbar sax yalla yalla jéggel len yalla yalla yërem len yalla yalla yeesal seen bammel yalla yalla suxo seen ru jaddat ru firdaus dara ji sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam ñaanal jobot gi ñu andal yalla yalla tegg len loxo yalla yalla jubal len yalla yalla djubo ak ñoom yalla yalla xewalal leen xewal buñu mëna dundé seen aduna té dara bañ ci yaax sa borom bool ñu nungu defal ñu jéggal ak yërmalé sayyid batil ni ci kër gi ak ñi ci Allah bi ñu tukké ñëpp rek yalla yalla bool du mel ñëpp jaay sayyidna muhammad sallallahu alaihi wasallam bismillah bismillah ala ma bayna fal asma'ina allahumma salli ala nurul anwar wa sirril asrar ريح الاخيار مفتاح باب سر سيدنا محمد المختار وحالي الحتار واصحاب الاخيار على نعمة الله وفضله اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما خلق الخالد ما سبق ناصر الاقوال ولا الى صراطك المستقيم وعلى اله اقدر ومقدر الرسول اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما خلق الخالد ما سبق ناصر الاقوال ولا الى صراطك المستقيم وعلى اله اقدر ومقدر الرسول اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما خلق الخالد ما سبق ناصر الاقوال ولا الى صراطك المستقيم وعلى اله اقدر ومقدر الرسول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب نصر من الله وفضل قريب وبشر المؤمنين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين يا الله يا رحمن يا رحيم